أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki julli di gannaaw bi ñu sante yàlla sant gu am fu mu dalee te du am fu mu yem, sant ko ci ay xéewalam yi nga xam ne dañut di ko sotti ci suñ kaw, di ko sant zahiran wa batinan ngir yàlla dolli ñu comme nim ñu ko dëxalee ci alquran la in sakartum la azidannakum. te damay faral di wax ne sant ko moom yàlla subhanahu wa taala force la. waxtu woo xoolee da nga gis lu tax nga sant yàlla, waxtu woo doxee di nga gis lu tax nga sant yàlla, waxtu woo ubbee say noppi daa dégg lu tax nga sant yàlla. ndax boo xoolee da nga gis ab jaam ni yow yàlla jaar ak moom foo xam ne defuloo yàlla lu tax, defaluloo yàlla lu tax yàlla tegu la natt boobu, wala moom mu def lu tax yàlla teg ko yàlla la soob rek mu wàññi am xelam, wala mu wàññi ay cëram, wala mu teg ko feebar boo xam ne ni dootu man dara. te jamono jooja yàlla teg ko yow yàlla mi ngi la jox sa xel dara manki wu ca, say cër dara manki wu ca. boo bëggee jóg boo bëggee dox boo bëggee wax sa soxla wax ko, loo bëgg a déglu dégg ko. maanaam yooyu yëpp yomb gim yomb ak yow rek moo tax nga foog ne du dara. te waxtu wi ngay dox sa soxla wala nga toog say nopp baax ngay déglu, say bët baax ngay gis, say tànk baax ngay dox, say loxo baax nga mën a tàllal di jël wala nga mën a tàllal di joxe, wala nga mën caa def ab liggéey, wala nga mën a lekk ba suur, wala nga mën a tëdd nelaw, wala nga bëgg a tuur ndox jóg rek ak ki fa nga koy defee nga dem tuur ko ci jàmm ak salaam te doo ci am benn problème. wala nga bëgg a def leneen lu mel ni moom te doo ci am benn difficulté. wala nga gestu gis sa doom muy dox, wala nga gestu gis sa soxna muy dox, wala yow jigéen gi nga gis sa doom muy dox wala sa boroom kër. yépp di ay xéewal yoo xam ne dëkk gim dëkk ak yow ak yomb gim yomb ak yow moo tax nga jàpp ne du dara. waaye dama ne yii ma la limal ak yu ma limul, ndax yàlla moo ne xéewal yi bu ngeen ko bëggee lim mënu leen ko. wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. kon yi ma mën a tudd ak yi ma mënul tudd, yi ma tudd yëbbaale yi ma tuddut yépp boo ciy def rek xamal ne nit ni yow ma nga ca pegg ba te mënu ko. kon mbokk mi war ngaa sant yàlla. kon nañuy sant yàlla te bàyyi jàmbat bi. nañuy sant yàlla di ubbi suñuy bët di jàkkaarloo xéewal yi nga xam ne moom la ñu yàlla defal. lépp ñu delloo ko ci yàlla subhanahu wa taala, ndax yàlla nee na wa ma bikum min ni'matin fa min allah. ndax xéewal yooyu amul boo ci mën a jënd. xam nga mën nga am soxla ci bitig bi waaxu dem jënd ko, waaye gis nga jàmm ak wér ak dundu ak tal ak fekkee, bëgg a dox bëgg a wax bëgg a déglu toog di dégg ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi yépp amul boo ci am njëgam amut. kon na bu ko yàlla jëlee ci mbaaxam di la ko jox, war ngaa delloo yàlla njukkal ci xéewal googu yàlla defal la. su fekkente ne ak wér la, fexeel ba wér gi lañ koy delloo yàlla njukkal mooy wér googu bu ko jeexal ci lu naqadi yàlla. bu fekkente ne ak dund la gu la yàlla defal, ndax am na ñoo xam ne yàlla xañ na leen ko,
fexeel ba dund googa bu ko jeexal ci lu naqadi yàlla. bu fekkee ak ndaw la gu la yàlla jox te mooy ak jeunesse ak shabab nga xam ne ci la xel di matee ci la doole di matee ci la wér di neexee ci la jot di amee solo ci nga mën a wutee xam-xam ci nga mën a wutee métier ci nga mën a liggéeyee ci nga mën a fàggoo lu bëree bëri waaye nag ci nga gën a mën a jaamoo yàlla ndax taxawaay bu mat baag rukoo bu mat baag da nga sujjóot yu yàgg ya ca jaar yoon yooyu yëpp am na as booy tollu dutoo ko man kon gaawal waaye balaa looloo jeex nga sant ci yàlla te mooy nga jeexal ko ci lu neex yàlla moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne gaawal ci sa sabab balaa sag mag a ñëw gaawal ci sag wér balaa sag wére dee ñëw waaye gaawal ci sag dund balaa sag dee ñëw shababuka qabla haramika wa faraaxuka qabla shuqlika waaye wa xayaatuka qabla mawtika doomu aadama yi yépp ay xéewal la yu ko wër yoo xam ne dafa yomb ak moom jàppandeeg moom ba dafa jàpp ne loolu du dara kon bu ci nekk rek delloo ci yàlla njukkal tànk yi dee ci dox lu neex yàlla mooy sant ga loxo bi dee ci def lu neex yàlla mooy sant ga bët yi dee ci xool lu neex yàlla mooy sant ga demit mboolem lu la yàlla jox te boo xoolee gis kum ko xañ lañ cay sante yàlla yëg-yëg ba mooy nga di ta def lu neex yàlla di ko jeexal ci lu neex yàlla borom bi subhanahu wa taala kon nag nañuy sant yàlla ci xéewal yooyu bu baax a baax di ko yëg waaw toog di yëg xéewal gi la yàlla defal nga xam ne bu neexoon yàlla mu xañ la ko te dara safu ko ca ndax xéewal gu la yàlla mën a defal nga mën koo xool wala nga mën koo dégg wala nga mën cee teg sa loxo xamal ne ku la gën yàlla xañ na ko ko xolal rek am njaboot ni mu neexee yàlla xañ na ko ab yonant yàlla xañ na ko ay waliyu yàlla xañ na ko ay boroomi xam-xam xolal nekk ci àdduna am tuuti loo mënee sa bopp ni mu neexee yàlla jël ay yonant yoo xam ne moo leen tànn yónni leen ba pare xañ leen alal yonant yi yàlla yónni yépp ñeent nga ci mën a tudd na ay patron la ñi ci des ñépp dañ doon taqale tey ñu am subaa du ñu am yow doo yonant leneen la nga doon nag yàllaa ko xam mais li ñu wan a waat moom doob yónnant ndax yàlla moo ne gannaaw sayyidina muhammad alayhi salaatu wassalaam yónnant dootu ñëw te yónnant fa la dayooyam leneen lu ne nag yàlla mën na koo may nit waaye lu la yàlla mën a may rek doo ab yónnant yàlla jël lum xañoon ay yónnant may la ko nga yëg ne loola sa njàmbaara la ko may wala sa jiddoo la ko may wala sa dayoo la ko may bu boobaa xamuloo lu xew xéewal nu mu mën a toll yàlla su boobaa nag yëg ca yàlla subhanahu wa taala di ko ca sant guddi di ko ca sant bëccëg su fekkee am la nga di ko bokk ak nit ñi te bañ a toog rek naan alhamdulillah loolu la yàlla waxoon yonente yàlla daawuda ak suleymaan de i'malu ala daawuda shukran waaw bu la yàlla joxee wërsëg bokk na ci li nga koy santee mooy ngay jël wërsëg woowu di ko soppandiku ci lu neex yàlla ki nga mën a dimbale nga di ko dimbale ki jaaxle nga teggil ko njàqareem ki am ci yow soxla nga fajal ko soxlaam di jël sa alal di ko financé ci yoonu yàlla dëgg-dëgg xéewal googu yàlla defal la yëg nga ko xam nga ko waaye delloo nga ko borom waaye yàlla jox la wér ni mu neexee nga xam ne àdduna tey li fi gën a nekk problème mooy wér yàlla may la wér jox lay tànk jox lay loxo jox lay bët jox la cawarte amul dara loo xam ne ni yàlla roof na la ko lu tax rek nga war a mën a nekk nit ku yaafuus yow daal sa wér googu sa jot googu sa doole jooju sa cawarte googu xalaatoo ci dara lu dul di ci jëfandikoo loo xam ne ni yàlla borom bi subhanahu wa taala gërëmu ko te yooyu yëpp ay élément la yoo xam ne yàlla moo ko moomal boppam jox la ko amul loo ci moom kon nag nañuy sant yàlla baax na de ndax sant yàlla ci la xéewal di dollee ko
waaye nag bëri wànne lu nit am di ko xeeb bam tere ko sant yàlla am gam ka am moo ko muur ba xamu ko waaye bis bu ko ñàkkee rek xam lim amoon lan la loolu boo demee ca xikam ibnu atallahi sakandari wax na ko nee ne nit léeg-léeg mu am xéewal goo xam ne du ko xam mu ko fekk ñàkk ko mu joxe ca ay misaal mu ne ki nga xam ne waxtu wu bëggee naan ak ndox mi naan kooka mun ta xam njariñu am ndox gam am ndox waaye ka nekk ca àll ba nga xam ne balaa naan lu ne dana ko daj pour naan kooka mooy xam njariñal ndox ak dayo ba ndax moom balaa caa jot dafay sonn mu ne wala mu mel ni ki nga xam ne dafa juddu xàmmee rek baayam dee kii dund ak baayam ba xëy nekk mag moom mën naa ñàkk a xam njariñu dund ak baayam waaye ki ko teel a ñàkk nga xam ne dafa xàmmee rek baayam génn àdduna nga xam ne bari na ñoo xam ne comme ni ma koy faral di waxee seenam njàng mujjut sotti baaju teel a dee tax ñii seenam métier jànguñu ko ba mokk baaju teel a dee tax ndax boo fa nekkee di jàng wala nga nekk fa di jàng métier dara dootu baax léegi ne da ngay dem di liggéeyee sa doole rek pour mën a dund kon nga gis ne ki am baay bu amul sens mën naa ñàkk a xam dund gi muy dund ak baayam lim ko jëriñ waaye ka ko ñàkk moom xam na lan mooy njëriñu dund ak baayam wala ku mën a doon ci ay waajuram ni ki noonu nga koy toppee mën nga koo lim ba mu bëree bëri kon nag xéewal yooyu yépp ci gàttal nañu ci sant yàlla di dellu ci suñ borom subhanahu wa taala di ko bàkk di ko tagg waaw di ko bàkk di ko tagg ci xéewal yi ñuy defal te xéewal nag lu mu rëy lu mu bëri boo ne alhamdulillahi rabbil alamin rek cant ga egg na ca dayoom te alhamdulillahi yomb na lool ci làmmiñ waaye nag mu jeexital ca xol ba te mooy nga xam ne xéewal gi yàllaa la ko jox mu jeexital ca jëf ja nga jëfandikoo ko ci lu neex yàlla ñett yi yépp ñoom ñooy ànd boo ko xasee wax nag alhamdulillahi rabbil alamin te muy dëgg faaw dana jeexital ca xol ba te bu jeexitalee ca xol ba jeexital ci jëfin ba moo tax ñu ne boo xasee wax alhamdulillahi rabbil alamin te muy dëgg rek cant ga moom yow matal nga ko kon nag ñu ngi sant yàlla atta yarda ñu ngi koy sant layla nahara ñu ngi koy sant ci lu neex ñu ngi koy sant ci lu naqadi di ñaan yàlla di ñu dolli ay xéewalam te bañ ñoo topp ci suñu melokaan ak ci suñu yaafuus di julli ci yonentam bi nga xam ne mooy xéewal gi gën a mag yàlla defal doomu aadama ak mbooleemi saxaabaam ak ñi nga xam ne ñi ngi topp ci ñoom di roy seen yoon ba yowmal qiyam mu mel ni kon dellu si nañ ci jotaay bi nga xam ne moom lañ daan ànd ak yéen ci waxtu wile te mooy waxtaan wi nga xam ne ñi ngi ci ànd ak yéen ci jotaayu koor mu mel ni jaaroon naag yow boobu ba léegi ci baatab siyaam leeraloon la ci baatab siyaam luxatan wa shar'iyan yaa ngi dégg ne la su fekkente ne mooy luxatan yutlaqu alal imsaaki maanaam al imsaaku anil kalaam noppi rek bañ a wax te mooy noppi ci lépp loo xam ne rek baaxut noppi ci lépp loo xam ne neexut yàlla te nit dafa war a toll foofu waxtu woo xamee ne sag wax safaan lay jur sag noppi moom moo gën waaye waxtu woo xamee ne wax ji yiw lay jur sag wax moo gën noppi ga moo tax wax lu baax ak noppi du ñu yem comme léeg-léeg nga dégg kuy firi hadis jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut léeg-léeg nga dégg ku koy firi naan yonent nee na képp ku gëm yàlla gëm yonent bi gëm dikk ak bés penc na nga wax lu baax wala nga noppi maanaam waxal lu baax bu jeexee nga noppi noonu nga koy firi ndax wax lu baax ak noppi du ñu yem noppi ci lu bon waaye bu fekkee li ngay wax baax la luy defar la luy gindi la luy jubale ay nit la loola ëpp naa noppi moo tax suñ waxee noppi mooy noppi ci lépp loo xam ne safaan la ma waxoon la ca alquran nettali woon ci saydatuna maryam mu waxee ne inni nazartu li rahmani sawman ay imsaakan anil kalaami wal maqsuudu bihi huna liñ ci jublu foofu
mooy noppi bañ a wax ci lépp loo xam ne nii rek aw ñaawteef la. su fekkee ci sharia la nag mooy al imsaaku anil muftirati min tuluuil fajri ila gurubi shamsi ma an niya loola lañu ca taaba mayoon yëpp leeral nañ ko, dama lay résumer rek mu gaaw. su ko defee baat yi nga xam ne ñëw na ci hadisul qudsi wala ci hadis yonent bi te dëppoo ak baatab siyaam boobu lañ ca mën a leeral nañ ko ba yaa ngi dégg démb ñu ngi jeexaloon ak yow ci hadis bi nga xam ne Sahli ibnu Saadin moo ko solo jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne inna lil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan yuqaalu yawma alqiyamati ayna saaimun fa ida daxala axiruhum uxliqa zalika albaab rawahu albuxaari wa muslim. foofu lan yeewale woon démb ci sun jotaay ñun ak yéen. léegi nag boo jëlee baatab siyaam dañ ko xaaj ñaari xaaj, mën naa nekk fard, léeg-léeg dana ñëw nekk farata, léeg-léeg dana ñëw nekk tatawwu, mooy coobarewu comme niñ ko waxee woon démb ci woor yi nga xam ne nit ñi danañ koy woor ci at mi, altinaak alxamees ak arafaat ak asru zil ijjaak yaa ngi dégg de sahru muharram demit yooyu yëpp ay koori tatawwu la, mooy yoo xam ne nit ki moo coobarewu di ko def ngir jegeloo ko boroomam subhanahu wa taala. kon koor yëpp mën nga koo tënk ci ñaar yooyu rek, imma dafay nekk farata wala mu nekk tatawwu. farata ga nag mooy dellu nag moom xaaju yeneen ñetti xaaj. koor ak farata mën naa xaaju ñetti xaaj. léeg-léeg koor dana ñëw nekk shawmu ramadan comme niñ ci nekkee nii, te dana ñëw leeral ko ci kanam tuuti naka la waddee ci alquran ak sunna. waaye maa ngi ak yow ci koor ñaar rek la, benn dafay nekk farata wala mu nekk tatawwu, te mooy naafila, mooy sunna yi nga xam ne rot na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko def jàngale ko ñu war ko ca roy. ma ne la nag koor yëpp buñ ko séddalee ci ñaar yooyu, bii dafay nekk farata bii nekk naafila, koor gi ñuy wax farata nag moom man dañ koo xaaj ba muy ñetti koor. bi ci njëkk mooy shahru ramadan al mubaraka bi nga xam ne moom farata la, mooy bi njëkk. ñaareel ba mën naa nekk sawmul kafaara, al kafaaraat mooy ki nga xam ne peut-être def na ci koor gi lu tax kafaara war ko, su demee bay def kafaara booba taxaw ba taxawaayu farata lay doon, li ko waroon ci koor rek moo ko ca war. ki noonu ko woor ba digg bëccëg nga lekk te fekk yaa ko tey, wala nga naan wala yaa ko tey, wala nga sëy ak sa soxna te fekk yaa ngi ci koor moom mi ngi ci koor, ndax nit mën na sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te dara du ko ci fekk. masalan da ngaa jógee tukki indaale woo koor, nga ñëw fekk moom mu nekkoon ci régalam xëy na jeex, bu boobaa bëccëg bu ngeen ci bëggee ànd dara néewu ca. waaye yow nga nekk ci koor jàpp la, moom koor jàpp ko, ngeen sàggan ba sëy ci bëccëgu weeru koor, da ngeen fay, da ngeen kafaara. shahrayni mutataabi'ayni wala itqu raqaba wala itaamu sittina miskin. léegi nag kafaara boobu am na yeneen ak yeneen yi war mu yi tax mu am, waaye dama la cee jox exemple. yow mi nga xam ne kafaara dalaa war, kafaara googa farata la. ak ki nga xam ne dafa nëzër, mooy sawmu nëzër. waaw nga gis ndeysaan benn njuufeen bu bëgg soxna rek naan man kay bu ma yàlla mayee xale bu baax, xale bu rafet, waaw ku ma bëgg ko, su yàlla dogalee loolu kay dinaa woor ñaari weer. xam nga ñoom dañoo xir, mën nañoo wax loolu. wala mu woor ba digg bëccëg rek xelam nekk ci ndogu, mu ne bu ma yàlla mayee ab 5000 ba ma ndogoo ganaar, bu soobee yàlla bu ñu wooree danaa ci tegal yàlla ñaari weer, wala danaa ci tegal yàlla ñaari fan. wala xale bi nga xam ne dafay wut bac, mu ne man daal su ma yàlla dimbalee ba ma am d'office jël première ci sama centre dinaa wooral yàlla fukki fan. jigéen ji di sëy ci néegu sëyam, sëy ay at yàlla mayu ko bant, loolu lu fi yàgg la, comme dal nga muñ ko te ñaan rek yàlla dina la ko teggil.
yonentu yàlla Ibrahima mooy xalilullah ñaata at la dund ak saarata te amut ak moom ak hajara te amut ak moom jabar wala saarata amut ak moom doom laay wax ngeen baal ma ba mujj gi saarata moo jël hajara may ko ab jaamam la woon mu door a am ak moom doom saarata fiiram ëmb moom fiiram daal di biiram daal di fiir moom te mu daal di ëmb daal di am doom fekk booba Ibrahima nekk na mag boo demee ci alquran nettali na xisaam yonent yàlla Zakariya ak Yaxya waaw dem na ba ne man naka laay amee doom te man sama soxna màggat na man mag la kon nga am nga ci fukki at ak am nga ci juróomi at ak am nga ci ñaar fukki at ak yooyu yëpp bu ci yoonu kenn ne te xam nga léeg-léeg boo gisee jigéen ñi di sonn ci néegu sëy buñ amul doom mooy ñan ko séqal ñoo leen di gaafal yooyu ñàkk a gëm yàlla la yàlla wax na ñett ci alquran ne man maay may nit mu jur ay góor ak jigéen wala ma may ko mu jur ay góor dong wala ay jigéen dong yàlla nee na loolu man la su ma neexee kii sëy ma may ko ay jigéen kese bu ma neexee ma may ko ay góor kese bu ma neexee ma booleel ko ñaar yi mu jur góor jur jigéen bu ma neexee na ma jël kama neex ma def ko aqim mooy koo xam ne dafa jaasir comme niñ koy waxee ci olof waaye loolu dug mbon dug ay gaaf terewul nga nekk jullit terewul nga nekk ku baax terewul nga nekk ku tedd ndax ay yónnantoo ñi nii dund ba génn àdduna amuñ doom am na ay soxnaa yónnant yoo xam ne nii amuñ doom ma jox la ci misaal nday Aysa lu muy baax baax yàlla mayu ko doom léegi nag buñ demee ba jamono ñu jàpp ne am doom ci sëy force la ba jigéen bi tey sëy ren ba déwoon amoo doom sa bopp bi nar a toj ñi di la ko rogee ci kër gi di la ko gaarowaale jeeg bu baax dafay am doom léeg-léeg nga gis goro bu doy waar naan damaa bëgg di foog sama sët waaw sëy moom doom da tey force sëy doom du ca force il faut ñu gëm yàlla dellu ci yàlla xam ne yàlla mooy yor mbir yi di ko def nu mu ko neexee waaw du tee nag nga jóg nag di ñaan yàlla ndax wa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai iza daani waaw sart la teg maa gën a gaaw ci seen soxla ci kaw ñu ñaan ma kon del jàpp ba sell di ñaan koo yaakaar ne tane na la ci yàlla nga di ko ñaanloo waaw su fekkee da ngaa feebar ngay faju loolu farata la ndax mën naa am jàngoro moo la téye ngay dem di faju dem hôpital ñi di la xool effort yooyu ngay def bu yàggee yàlla dimbale la waaye nag lépp nag na tege ci gëm yàlla nga xam ne yàlla sabab lu rek la la sant waaye sag am doom ci loxoom la nekk ak njàmbaar mayewu ko ak ngóoram mayewu ko dara mayewu ko ay pexe mayewu ko loo def ba tax nga jàpp ne moo la tax a am doom rek ku la ko dàq def na ko te amul doom kon nag nañu delloo mbir yépp ci yàlla léegi nag loolu laay wax ne ki nga xam ne dafay sëy ay at yàlla mayu ko njaboot mu nësër ne man day sama yàlla mayee doom danaa woor weer wala danaa woor fukki fan bu doom ja ñëwee rek loola dafay mujj nekk farata ci moom kaka waxoon ca bag ba dafay mujj nekk farata ci moom njuufeen ba ka waxoon ca jabar ja dafay mujj nekk farata ci moom waaw kon booy nësër nga xam li ngay nësër lan la waaye nag du nekk farata fekk sottiwut waaw bis bu ma yàlla dimbalee ba ma dund ba sama njaboot gi màgg ci sama kanam tekki ci sama kanam man yàlla danaa defal yàlla nangam ci woor yaa xam weer nga wax yaa xam ñaata weer wala ñaata fan su boobaa loola dafay mujj nekk farata de loolaa daloon Abdul Muttalib waaw ba ko yàlla wane Zamzam na ko nañ ko gas mu jóg di ko gas waa Màkk ne ko doo ko fi gasee mu wax ñu ne ko doo ko fi gasee ñu ne nañ dem ci àttekat yi ñu àtte ñu biñ demee ba ca digg àll ba mar nar leen a rey ñu tëdd ñoom ñëpp mënatuñoo dem ndeysaan moo tax lu métti yàgg na fi biñ tëddee ba mu yàgg rek kenn ci ñoom ne waaw ñun notable Màkk yëpp ñoo nekk nii sang Màkk sang Quraysh ñun ñëpp ñoo nekk nii tëdd dana ñaaw lool ci nettali ëllëg ñu nettali na ñun ñëpp dañoo dee te kenn suuluñu foofu nag war nga fee déggee lu am solo mooy ak nettali ëllëg lu mat a bàyyi xel la lépp looy def sóoraaleel ëllëg waaye da su fekkee amuloo kersa bañuloo dara ragaloo dara defal lu la neex yonantu moo ko wax iza lam tasta'i fasna ma sita waaw bu fekkee amuloo looy ragal wala looy sóoraale ëllëg
defal lu la neex te foofu nag yaa ngi dégg bu fa nit eggee mook bàyyi maa yem nit bu demee ba amatut lu muy rus amatut maru atu amatut dignité amatut tedd nga ci boppam ba nga xam ne dana am lu muy jomb kooku mën nga koo yemaleeg bàyyi ma fa taw ulaayika kal an'aami bal hum adall sabil ñu ne ñun ñëpp buñ dee fii dana ñaaw lool ci nettali ëllëg ñu ne lu ñuy def ñu ne na kenn ku nekk gas pax dugg ci ku dee ñu suul la ku dee ñu suul la ba kenn kii mujjee dee ñu ñàkk koo suul moo gën ñun ñëpp ñu deewandoo ci àllab kekk ndang te kenn duñu suul ah ñi daal di def noona bi ñu defee noona ba dara desut ñu tëdd Abdul Muttalib na ah man daal li ngeen wax d'accorduma ci man xawma tëdd di xaar dee góor dafay nekk ca la ko war ba dee ñëw mu dee est-ce que seetal jooju wax waaw góor dafay nekk ca lam war a ne ba dee jot mu dee bul bàyyi ndi ko benn yoon heure boo xëyee rek nekkal ci li nga war a nekk waxtu wu sa dee jotee rek nga dee waaw amul dafa tàng amul dafa sedd amul dara nekkal ci li nga war a nekk te mooy jaamu yàlla ak góorgóorlu ci sa àdduna bu ci noppalu ndax àdduna nof laay amu fi nelaw sax boo koy def bu yàggee jóg rek ngay bëgg lekk gi lu muy neex neex ci tàmbali bi la rek bu ngeen di dem léegi dootu la saf dara li ngay naan li muy neex neex ci tàmbali bi la bu xasee dugg tuuti rek dootu neex kon mu ne man daal tëdd di nekk dee xaw ma ko li ma xam mooy dem ba dee dab ma dee da ngeen di jóg ñu dem fan ñi attee ñu atte ñu wala ñu wàññeeku dellu Makka ngeen bàyyi ma def li ma yàlla sant ñu naa góor gi wax na dëgg wallaay ndeysaan góor gi wax na dëgg ñu ne bëreet ñoom ñëpp jóg takkaat seeni gawar pour war a départ fi Abdul Muttalib di waree giléemam rek giléem gi di jóg fi mu tag tànkam bi rek yàlla bënnal ko fa teen mu naan nàndal giléemam woo leen ñu nàndal seeni giléem am ca ñoom ko wax ne dëgg-dëgg ki may Abdul Muttalib ndox ci àllab kekkandang bii ba xettali ñu kooka moom mooy Abdul Muttalib sam-sam bay boo ñu bañ a guddal mbayam noor gis nga am na koo xam ne boo koy xeex da ngay sonal sa bopp rek waaw am na koo xam ne boo koy xeex da ngay sonal sa bopp ndax yàlla moo yori mayam di maye moo yori cëram di ko joxe faalun lima yurid mooy def lu ko soob te kenn du ko laaj lu tax te lu nit def dana la laaj lu tax kon nag na kenn ku nekk di jël li la yàlla jox te bàyyi sa morom li ko yàlla jox waaye du fi amee du ko fi doonee du ko fi nekkee lu tax kooku yàgg yàlla képp kuy soxoree doomu aadama du yàgg ka ngay soxoree mais yàgg yàlla yow yàlla nga ñàkkee teggin am ci ñoom ku ne kon nag lii dëgg mooy nañ wàññeeku bàyyi Abdul Muttalib mu dem gasi teenam loolooy dëgg ñoom ñëpp ñu daal di d'accord ndeysaan bi ñuy wàññeeku nag li tax ma nettali xissa bi ci la Abdul Muttalib nësëram gu rëy ga ne yow yàlla borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may fukki doomi góor yépp màgg nekk ay waxambaane ba nga xam ne loo ma santati ku ma ko bëgg a tere dinaa jàkkaarloog moom xeex ak moom da nga wax bi fukki doomi góor yépp dund màgg ba doon ay waxambaane nga xam ne waxtu woo ma santatee dara ku ma ko tere dinaa jaamaarloo ak moom yàlla bis boo ma mayee loolu dinaa ca rey kenn jaamoo la ko est-ce que waaw loolu la ñaan ñu dem ay at yàlla defal ko la mu ñaanoon may ko fukki doom yu góor Abdallahi nekk caat mi nga xam ne moom mooy bàyyi yonent bi alayhi salaatu wassalaam Abdul Muttalib tëdd di nelaw rek ñu rappelé ko ne ko ah sa nësër ja bu ko fàtte yow yaa ne woon buñ la mayee fukki doomi góor yépp dund ba lu la nit tere nga xeex ak moom da nga rey kenn jaamoo ko yàlla loola lañ lay fàttali foo ci toll mu ne peut-être jóg toog hey musiba am na de ah xam nga doom ni mu neexee ci xol rek surtout doom ju dem ba nekk waxambaane nga xam ne fu mu jaar ñu xam ne yaa ko jur ndax da ngeen di nuroo buy dox bu wanee gannaaw ku ko seen foog la ko su waxee ku koy dégg foog ne yaay wax soxla boo am mu doxal la ko
loo bëgg a liir mu liiral la ko loo bëgg a bind mu bindal la ko foo bëgg a foo mënul dem yónni ko mu demal la fa mu toll foofu ñu ne la tër ko rey dana métti de yee problème am mu ne ah mu xëy dem ci seetkat yi wax leen ko ñu ne ko waaye saraxeel rek mu saraxe xar te daat nelaw ñu waxaat ko la même chose mu xëy dellu ñu ne ko saraxel nag mu saraxel nag te daat ñu waxaat ko la même chose mu xëy ñu ne ko saraxel giléem mu saraxe giléem te daat ñu wax ko mu ne lu ëpp giléem nag fu koy nit di jëlee ci la dogu nag pour rugg xale yi yëbbu leen ca laa ca kaaba ga pour rey ci kenn dem ca laataag man naa taago zaag ci yow ak du ci man ak bul dem seen yàlla yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne moo nekkoon ci kaaba gi mu war a wantale bant yi ku bant bi daal mu war laa rey bi mu demee bant bi daal Abdoulaye mu ne bant bi dafa juum mu wantale waat bant bi daal Abdoulaye parce que boobu Abdoulaye mooy caata mi ngi rafet ndax leeru Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ngi jolli ci jëmmam mu doogu nag ci rey ko waa Makka na ko du fi amee doo ñu kereel aada joo xam ne ëllëg ku fi amati fukki doom di nga rey kenn ki jaamoo ko yàlla xalaatuñ yaa fi ëpp alal tegal giléem yi bul dañ di teg giléem yi di teg xale bi ba keroog bant bi di toxoo ci xale yi ci xale bi di dem ci giléem yi mu teg fukki giléem wantale bant bi dal ci dem ci Abdoulaye mu dolli fukki giléem bant bi dem ci Abdoulaye dañu di dolli giléem yi ba ma téeméeri giléem bant bi door a toxoo ci Abdoulaye door a ñëw ci giléem yi mu rey yépp def ko sarax kon nazar a ngi noonu lu waaye di nazar na nga ko xam bul am soxla rek soxla bi ñor la nga nazar lu la neex soxla ba faju nga fàtte nazar bi loolu ab jullit du ko def waaw li nga nazar ne bu la yàlla mayee nangam da nga ko def waxtu wu loola sottee bàyyi ci xel nga xam ne loola doon na farata ci yow moo tax ki nga xam ne dafa ne su ma yàlla mayee bag wala mu may ma jëkkër wala mu may ma soxna wala mu may ma dem Makka wala mu may ma doom ji mokkal alquran wala mu may ma sama lijjanti bii may lijjanti pour tukki mu sotti damaa bëgg a dem Dubaay damaa bëgg a dem Siin yaa xam foo bëgg a dem nga ne ca visa baag yéeg baag wàcc ba bis bu ko yàlla sottalee danaa woor juróom benn fan jaamoo ko yàlla balaa mu fee génn yooyu yëpp ak yu ma tudd loo ca mën a nësër bu jotee rek xamal na li yaa ko jaayante woon da nga koo war a def moo tax ma ne la kon koor ñaar la farata ak naafila farata ga nag xaaj nañ ko ñetti xaaj sawmu ramadan sawmul kafaaraat ak sawmu nazar yooyu yëpp nag buñ demee ba ca kanam su fekkente ne yàlla may nañu ko rek danañ egg ci lan mooy kafaara ak nu ñuy kafaara ak nazar rek la ca war waaye comme que tomb bi nga xam ne moo taxaw suñu kanam mooy sawmu ramadan woor weeru koor lan mooy atteem ci lislaam su boobaa da nga naan sawmu ramadan waajibun bil kitaabi wa sunnati wal ijma woor weeru koor dafa war ci alquran dafa war ci sunna dafa war ci ijma ñett yi yépp da cee war ndax su fekkee ci alquran yàlla borom bi subhanahu wa taala moom moo wax ne yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun loolu leeraloon nañ ko yaakaar naa te suñ premier jour ci weeru koor wi waxoon naa la ne la baatab kutiba mooy furida farataal naa waral naa ci yéen woor weeru koor comme ni ma ko waralee woon ca ña leen jiitu woon foofu nag leeraloon naa fa ne la baatab waral naa ko comme ni ma ko waralee ci ñi leen jiitu woon tekki wut ne ñi ñu jiitu woon dañoo amoon weer comme ñun ñooña amoon nañ woor nangam mais amuñu woon weer kon bil ay hati la bil kayfiya bil ay hati la bil kayfiya kon ñoo bokk melo ba waaye bokkul niñ koy defee yàlla ne maa ko farataal ci yéen comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen jiitu woon te dara taxut ngir ngeen amee ci ragal yàlla loola danañ ci egsi koor ndekete examen la boo xam ne nit ki bu ko traversé ba pare diplôme bam cee jëlee mooy ragal yàlla
waaye kii am diplôme bi mooy ki nga xam ne nangu woon naa jàng doon def devoir yi di def exercice yi du tardé cours di góorgóorlu kooku bu examen jotee lañ koy laaj mën na koo xam loola kat ni ñu koy firee rek mooy kon ki nekk ci weer wi bàyyi weer wi xel di góorgóorlu ci yu baax ya di góorgóorlu ci jaamu yàlla di góorgóorlu ci def lépp loo xam ne lu yàlla gërëm la suy weer wa di jeex ragal yàlla mën naa nekk ci xolam ba nga xam ne moo koy mujj continuer waaye nag boo nekkee ci weeru koor mel ni ku nekkul ci weeru koor nekkee ca nu la neex ni nga ko sentiree teetoo dara su boobaa itam weeru koor yi di def ci yow benn jeexital kon diplôme bi ñu war a am bu ñu waree mooy ragal yàlla danañ ñëw ci lan mooy ragal yàlla ak ragal yàlla ci kum nekk yan signe nga koy xamee yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla wax ko ci alquran ne ko weer woowu ma farataal ci yéen nag mooy weer wi nga xam ne ci laa wàcce alquran shahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasum weer wii ci laa wàcc ci la yàlla wàcce alquran waaw ci guddik laylatul qadri loolu doy na ko ngëneel alquran ji nga xam ne kalaamun qadimun du loo xam ne dañ koo bind ca la daloon imam ahmed ibnu anbal ku ne xam na ko ca lañ ko tëj ca lañ ko rey muy ni woon coow lu bëri ndax alquran yaa ngi dégg de waxi yàlla la wala mindaafoonam yàlla la loolu nag ñi jàng ilmul kalaam ñoo koy xam ak ya ca aju nga bàyyi xel ne alquran lu tedd la loo xam ne yàlla daf ko wàcce ci langage u alquran ci langage u arab pour nit ñi mën koo xam waaye alquran démbam du ay araf du ay lettre du dara loo xam ne nii nit mën na cee teg loxoom waaye nag yàlla moo ko jëlee ci baytul izza di ko wàcce ci langu yaaram ngir nit ñi mën koo xam loola du ma ci dugg dafa compliqué waaye daal li ma lay jegeelee wax ji rek mooy nga xam ne alquran waxi yàlla la borom bi subhanahu wa taala ju mu wàcce ci yonent bi ci aw xeetam ngir ñu man cee xamee li baax ak li xaraam ngir mën a jaamu seen borom yàlla nag nee na alquran jooju ci weeru koor laa ko wàcce unzila fihi alquranu bi mu ko wàccee ba pare wax na lu tax mu ne hudan ma wàcce ko muy njub alif lam mim zalika alkitabu la rayba fii hudan lil muttaqin waaw hudan lil muttaqin wax na feneen ne dara taxut yàlla wàcce alquran ji li tuxrija annaasa min azulumati ila nuur kon hudan lil muttaqin alquran njub la benn constitution la boo xam ne nii ku ci tege da ngay tege ci yoon boo ko wàccee rek wàcc yoon te àdduna yépp li tax problème am fi mooy dañoo àtte woowut alquran rek mais bari na problème yoo fi dégg muy répété wu su fekkoon ne dañoo tënku ci alquran àtte woo alquran lépp lu ñu naqari dana faju waaye buñ demee ba tëral ay loi yu bees droit de nangam moo protéger fii moo jaar fii naag ba tax ki ñu rey moom perte du mujj fenn yàlla waxoon ne walakum fil xayaati qisaasun yaa ulil albaab bu ngeen bëggee dund ko tranquille dund ko am sécurité dund ko dal kenn ku nekk mën a nekk ci jàmm ala fokk kenn ku nekk lam def dañ ko def waaw aaya bu am balaaxa la bu xam xikma walakum fil xayaati qisaasun yaa ulil albaab bu fekkee am ngeen xel ndax bari na loo xam ne mi ngi répété wu ba nga mën koo compter ay junni yoon su fekkoonte ne ka njëkk a def dañ ko def rek fa lay problème ba di yem waaw ki dagg bakkanu jaamur ñu taxawal ko dagg bakkanam nit ñi di ko gis kenn dootu dagg bakkanu kenn benn boobu rek nga cee lim du ñaar ki jam nit ñu ñett jam ba xam na mu toll ñu jam la ko bu dee jamono bii ñu invité télé yépp
def ko en direct ñëpp di ko seetaan ñu xam ne kim jàppoon démb mu jam nit nii la ko jamee woon jam-jam bi nii la toll jam nañ ko kenn dootu jam kenn. ci sàcc alali jaamur nga xam ne ëpp na rubu dinaar ñu wane ko yaa ngi dégg ñépp di gis ñu dagg loxo ba ku doon waaj a sàcc da nga fomm nit ki noonu demal atte yépp yi yàlla wax na nañ ko defee noonu anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal uzna bil uzn wal jurha qisaas yooyu yépp ñu ne déedéet yàlla moom dafa compliqué nañ tëral suñ tëralinu bopp moo tax duñ jóge ci problème doo toog ñaari fan te déggoo jam doo toog ñaari fan te déggoo rey doo toog ñaari fan te déggoo agressé doo toog ñaari fan te déggoo sàcc doo toog ñaari fan te déggoo benn musiba boo xam ne mbàbba kumba la te dara warulu ko lu dul teggi fi atteb yàlla teg suñ attey bopp mel ni ñun ñoo gën a xam yàlla te yàlla ne alaa yaalamu wa huwa latiful xabir kon alquran nattukaay la boo xam ne buñ ko doon nattee li ñuy natt dafay jub li ñuy natt dafay jaar yoon walakum fil hayaati qisaasun yaa ulil albab loolu nag yàlla mënoon nañoo dimbale ba suñu réew yi bokk ci réew yi nga xam ne mooy état islamique nga xam ne l'islam mooy atte l'islam mooy wax nii ak nii su boobaa nga xam su boobaa ñëpp danañ daal boo bëggee julli ji jumaa sax doo tëj sa cantine kon waaw waaye waxuma la sax cantine ba ca buntu jumaa ji ngay dem su mi sa dàll yi baax nit génnee ci jumaa ji jël ko yóbbu kooku bu rombee cantine bu tëjewut wala magasin bu tëjewut wala taabal boo xam ne boroomam fatu ko fan la jëm ki dugg ci jumaa ji julli wala bu dee julliwut mu dem ba ci buntu jumaa ji mu sàcc fa kooku yaakaar naa marché bu mu jaar te fekkut boroomam tëj place ba bu dee boroomam téléphone la du fa fekki téléphone bu dee boroomam bitig la buy jaay luy nit ñi dundee bu ñëwee bu ana saako ceeb bi dana na ko jël nañ ko waaye ñi nga xam ne état islamique la ñuy attewoo demal màkk gii bu waxtu julli jotee kenn ku nekk da ngay wàcce sa buntu rek dem amul tëj amul dara te dërëm du ca manqué ndax li ko waral mooy atte islam lañ fay atte kon li yàlla tëral moo gën a jub moo ëpp yërmande que ñun liñ bëgg a tëral te ñun suñ tëralin yi ay nit doo nga koy tëral article 80 article nangam article yu du jeex bés bu jot article génn waaw bés bu jot article génn génération bu ñëw effacé la fi ñee bàyyi woon na ñee fii dañ fee daanu nii la waroon a demee loolu mooy waxi nit jamono bu nekk mën naa soppeeku waaw moo tax suñu góor gu baax ga waxoon ne fama nappali yoon aw la niinun wa markazun bi muhan ilayhim xalli an ka xabaala waaw ay la nii nag ay markaz ak ay Dakar ak ay joon ak mu ne baal ma leen fële ay waxi nit dong la ñuy wax asamaan waxut ak ñoom léeg-léeg ñu jël benn kaasu sàngara am seeni expérience di wax wala ñu xëcc seen malboro di bind rek wala ñu jël la ñuy jël ñoom ñoo xam nga xam ne ay xalaatkat lañ woon naam ndax demoon nañ ci philosophie foo xam ne ñi jàng ilmu falsafa xam nañ leen seeni tur surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci école français bi nga xam ne dañuy def philosophie xam nañ ne falasifa yooyu ay xalaatkat lañ lu ne xalaat dañ ko ci àdduna waaye boroom xam-xam bi ne fama nappali yoon aw la niinun wa markazun bi muhan ilayhim xalli an ka xabaala ñoom ñëpp seen waxi jëlal nga sànnil ma ko ca poubelle ba ndax seen waxi tegewul ndax li tax mooy philosophe dafa mel ni bant bu tege ci kaw géej tey mu jëm nii subaa mu jëm na ne du am benn direction te loolu du waxi dara wax joo xam ne amul fu mu terminé waxtu woo waxee ba wax ja jeex rek laaj tàmbaliwaat na loolu mooy falsafa fam jeexee rek laaj la waaw fam jeexee rek laaj la wax ji du jeex débat bu du jeex kon ñooñu mu ne jëlal ma leen ñoom ñépp ñi ma la tuddal ak ñi ma mënu tudd ñoom ñépp xalli an ka xabaala nga ne ko waaw su ma bàyyee seen tëralin yi ak seen wax yi ak yi ma rëddal ci àdduna nga xam ne ñu ngi wax ak sama xel nu may def mu ne la kitaabun min allahi jalilu jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaqaafu zawala mu ne da ngaa bëgg rek lu la jubal da ngaa bëgg lu la may stabilité da ngaa bëgg lu tax nga maandu da ngaa bëgg lu tax nga xam sa xaq ak sa xaqi moroom
da ngaa bëgg xam nan ngay def ba kenn du la tooñ ak nan ngay def ba doo tooñ kenn da ngaa bëgg waxtu wu nekk nga xam li nga nekk dagan na wala daganut da ngaa bëgg nga xam waxtu wu nekk fi ngay jaar noonu la wala du noonu da ngaa bëgg nekk ku yàlla gërëm da ngaa bëgg sa dund jaar ci yoon mu ne la kitaabun min allahi ab téere ngi ni boo xam ne ci yàlla la bàyyee ko jël ko waxuma la min jon waxuma la min lanin wala markas de bàyyi ko ci ñi ñëpp kenn dama ne la kitaabun min allahi téere bi ci yàlla la bawoo jalilu jalaaluhu te nag li ma la ciy dollil mooy qadimun wa baaxin dafay jiitu te dafay des inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizun ñoom ñëpp seen wax yi jamono weddi na ko waaye alquran jamono bu ñëw di ko dëggal jamono du yàgg du ko yàggee ba dara ñëw di wax lu uuteeg alquran wala ñi naan fii nii lañ ko waroon a waxee waruñu ko woon a waxee nii lu mën a xew rek fekk na alquran dëggaloon na ko waxoon na ko bu yàgg jamono day dëggal alquran mais du weddi alquran ñi jàng médecine xam nañ li may wax scientifique yi méthode boo mën a nekk ak loo mën a jàng ak loo mën a xam boo demee ba nekk ca cadre boo ñëwee ca alquran fekk la ngay jaay fekk alquran waxoon na ko junni at ak lu teg teew nga ci door a jot tey kon qadimun wa baqin dafay des di yéeme rek al mu'jiza xaalida loo bëri xam-xam bis boo sëggee ci alquran xeeb sa bopp ca naxu baag sarfu baag luxa baag balaaxa baag lu mën a do ki def médecine nag ku mën a doon waxtu woo ñëwee ci alquran xeeb li nga xam te la alquran waxoon kenn du ko weddi jamono du ko weddi xam-xam du ko weddi science du ko weddi nii a nii bee amut lu mën a doo loo xam ne ni alquran waxoon ne ko rek jamono kay weddi ko amut qadimun wa baaxin te laa yaqaafu zawala kenn ragalut ne bés dana ñëw alquran jóge fi alquran tey la fi gën a ne ndax li lay won ne alquran tey la fi gën a ne mooy yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ci jamonoom lu muy baax bi muy génn àdduna fukki nit ak ñaar yu mokkal alquran la fi ba kese tey ñaata nit nga mën a lim yu mokkal alquran ñaata nit ñaata doomi jullit foo dem jàngam alquran a nga fay jolli mag ñi liggéey ci liggéey bu am solo fexe ba jëmbat alquran ci xoli jullit ñi te loola mooy garantie bi yàlla joxoon yonent bi alquran ñoo ko wàcce ñoo koy sàmm gi du dara lu di ko dëxëñ ci xol yi waaw di ko def ci biir xol yi ndax alquran yàlla rek moo ko mën a def ci ab dënn ndax beneen téere bu dul alquran rek fi mu ne nii mokkal ko problème la waaw waaye alquran baqara ba naa si nit def ko ci ab xolam mokkal ko mu mel ni luñ fa bind wala qad yassarna alqurana li zikri fa hal min mudakkir yàllaa ko yombal bu ko yombalu toon du mën a nekk mukk ndax inna sa nulqiya alayka qawlan saqilan alquran moo diis goo xam ne bu ci yàlla defutoon tawfiq doomu aadama mënu koo dékku ba di ko mokkal ndax law anzalna hadha alqurana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun alquran a ngoog kon nañu delluwaat gën a fonk alquran dellu ci ay digleem dellu ci ay tereem déglu ay waadeem déglu ay tëkkoom déglu ay dëxalam yaa ngi dégg de déglu ay xisasam ndax xissa gënta neex xissaay alquran inna nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alkitab waaw te mooy waxi dëgg wa man ahsanu min allahi qiila wa man asdaqu min allahi qiila wax du gën a wér li yàlla wax ñu bàyyi fi waxi yàlla bàyyi fi tëralinu yàlla topp ay programme doomu aadama mel ni ñoom ñoo ëpp xam-xam yàlla te wallahu yaalamu wa antum la taalamuun yàlla kenn ëpp ko yërmande lim tëral loolu rek la kon bu ñu demoon ci alquran tëralinam rek dañuy noppalu kon hudan alquran njub la goo xam ne nii bu ci ñëpp jaaroon ñëpp dañuy am jàmm hudan linnaas te wa bayinatin min alhuda wal furqan du dara loo xam ne constitution boo xam ne dafa ñëw di la leeral lan mooy njub te bu la leeralalee lan mooy njub rek kon leeralal la lan moo nekkul njub ndax yoon wee fi nekk ak ñall wi bu na la yoon waa ngi nii rek boo goolee rek daal di gis ñall woo fële
nga man koo moytu nag te topp yoon wi. wal furqaan mooy fasale dëgg ak caaxaan, mooy fasale lu lëndëm ak lu leer ba nga xam ne lii mooy li jub lii moo jubut. kon nag alquran jooju ma wàcce ci weer wi doy na weer wi tedd nga ba nga xam ne fa man shahida minkum shahra falyasum, képp ku ma may man yàlla nga fekkee ko rek na nga woor weer woowule. kon loolu lu am solo la loo xam ne lu nit ñi wat a bàyyi xel la. waaw bu ñu demee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi ñuy tegtal ne weeru koor farata la, da nga fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ci hadis boo xam ne hadis la sax bu siiw, nit mën na ñàkk a jàng sax mokkal ko, ndax ñi xutba bëri na luñ koy xutba, waxkat yi bëri na luñ koy wax, waadekat yi bëri na luñ koy waadee, te itam yomb na lool nga dégg ko, te mooy buniyal islam ala xams: saadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itaayi zakati wa siyaamu ramadan, beneen riwaaya bi ne wa sawmu ramadan wa hajjul bayta man istata ilayhi sabila. mu ne ponki lislaam lii tax nit ki nekk ci lislaam nga xam ne boo ca nekkee yaa ngi ci biir lislaam, yaa ngi ci daairatul islam, mooy nga seede na yàlla yàlla rek la, moom lañ war a jaamu muy dëgg, jaamu ga di dëgg te di la jural njariñ, ñàkk gaa jaamu ga di ay caaxaan te di la jural lor. kenn rek la mooy yàlla subhanahu wa taala, la ilaha illa allah, nafa ma lam yakun wa asbata ma lam yasal. moom rek mooy yàlla, kenn fekku ko ci yàllam bi, du jëfam du turam du meloom, moom rek mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala. loolu da nga koo war a gëm ci sa xol, waaye nga dëggal te seede na yonent yàlla Muhammad jaamab yàlla la waaye ab yonentum la, abduhu wa rasuluhu. waaw waaw ab jaamam la de, te loolu mooy dayob sang sax nag, nekk jaamab yàlla. moo tax tanawartuhu abdan fi lhadarati wa sayidan li saadaati hadha alxalqi aadamu wa man. waa ji mu ne maa yurndu yónnant bi ci waxin, yurndu ko di ko xool ba gis ko mu nekk jaamab yàlla ca péey yàlla ba. mooy baata bu ubudiyatu li muy tekki yépp boo demee ci yónnant bi fekk ko fa. moo dàq jaamu yàlla ñëpp, moo gën a ragal yàlla ñëpp, moo dàq muñ ñëpp, moo dàq rafetal ñëpp, lépp mu di ko delloo ci yàlla borom bi subhanahu wa taala. waaye nee na bi ma wàññee ko ba xool ko ci mbindaafoon gi, fekk naa ko muy sangu mbooleem lu yàlla bind. mu mel ni dag na ko aadama nag mu ne aadama laa wax, ak ku mën a doon yónnant bi mooy sa sang, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. loolu da nga koy gëm na yónnant bi ndawal yàlla la, mais ab yónnantam la. waaw nga d'accord ne julli farata la nga di ko joxe ca waxtu wa, di joxe azaka farata la nga di ko joxe boo ko amee, xuz min amwalihim sadaqa ila axiril aya, ak woor weeru koor. kon juróomi ponk yi tudd na ca woor, ak aj màkk soo ko mënee benn yoon, bu ñaaree lebal nga yàlla, bu ñettee jot nga sa bopp ci safara. kon hadis ji dafay tegtale ne woor weeru koor farata la. am na beneen hadis boo xam ne Talatu ibnu Abdillah ibnu Ubaydillah moo wax ne am na benn waay bu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko, yaa rasulallah, yow yonent bi yàlla yónni ci ñun, dama bëgg nga xamal ma lan la yàlla farataal ci man. axbirni amma farada allahu alayya min alsiyaami, xamal ma lan la yàlla farataal ci man ci koor, ndax damay woor ñetti weer, ndax koor yi woor sàngam farata la, woor sàngam farata la, man daal gii farata laa bëgg a xam, gii farata laa bëgg a xam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko, shahru ramadan, shahru ramadan, woor weeru koor daal mooy farata ci yow. qaala hal alayya xayru, maanaam am na leneen lu ma war ci woor lu doowut moom. qaala la,
yonent bi ne ko déedéet woor weeru koor rek mooy farata ci yow ila tatawwu ba mu des xanaa nga bëgg a coobarew tey la altina damay woor tey la alxames damay woor arafat tey la damay woor asru sil hijja baax naa woor dama koy woor demit loo xam ne daal sa coobare bopp la nga bëgg koo woor su boobaa loola mën nga koo woor waaw kon gis nga nee na ko koor daal benn rek moo ci farata leneen loo waxati rek te tawoo la te farata ya xaajaloon naa la ko ba muy ñett xaaj boo ne shahru ramadan ne sawmu kafaaraat ne sawmu nazar ñett yi ñooy farata mu ne ko kon nag loolu mooy farata ci yow loolu rek mooy farata ci yow kon hadis yaa ngi noonu ci gàttal yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax waa ji ne ko woor weeru koor mooy farata ci yow leneen lu doxul weeru koor daal xamal ne ci sa coobare rek la mën a nekkee bu fekkee nag ijtimaawul umma wajmaa al umma ala ujubi siyaami ramadan xeet wi yépp boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci d'accord ci weeru koor ne farata la wa annahu ahadu arkaanil islam ñoom ñëpp d'accord nañ ne benn ponk la ci ponk l'islam yi allati umilat min ad-diini bi darura loolu da nga koo war a xam mënut a ñàkk da nga koo war a def waaye man jullit la weeru koor ñëw ngay indi ay problème comme liñ doon seetaan barki démb rek ndeysaan benn jàngale bu am solo ndeke góor gi da daan dem hôpital ci at mi yëpp bu demee ndaw si ne ko baaxut de suukar si dafa yéeg xorom si dafa yéeg bàyyil nangam ban ne gannaaw suba la koor gi rek mu ñëw ci hôpital bi ko ndaw si xoolee ba pare na ko fi mu ne nii moom lépp baax na suukar si wàcc na xorom si wàcc na tension bi rek la na daara méttiwu la paa bi na ko déedéet loolu moom du ma ko dégg daaw ba ren maa ngi ñëw su ma ñëwee nga na ma baaxut ma ñëw tey nga naan ma baax na mënut ne tere ma la ma daan tere rek te boole ci koor lay ndeysaan tere ma la ma daan tere te boole ci koor mu ne ko papa fi mu ne nii sa yaram bi dara néewu ci siti rek mooy sa problème te xanaa siti mun laa tere woor mu ne ko sa yoon nekku ci defar rek li ma la wax kon nga gis ne am na koo xam ne bu weeru koor ñëwee mën na fabriquer sax lu ko tere woor daaw ba ren yaa ngi lekk yaa ngi naan bañoo kaani bañoo café bañoo dara ba dara desul lu dul koor nga naan sama estomac bi xiif lay bañ sama jabet bi xiif lay bañ lu ne nga di ko keree te ki nga xam ne dafa ñàkk a woor ndax wéradi kooku médecin moo ko war a confirmer l'islam doon cee d'accord waaye tëdd fi nga tëdd rek ne mënumaa woor teg ko ci sa bakkan su boobaa màbb nga benn ponk ci l'islam te ponki l'islam yi boo ci màbbu rek màbbu nga l'islam yépp doone bii laa gëmadi yi ci des moo tax allati umilat min ad-diini bi darura moo tax wa anna munkiruhu kafirun waaw ki weddi koor dañ koy atte bi yéeféer murtad anil islam dafa murtad dafa génn ci l'islam wa kanat faridatuhu yawmul isnayni li laylatayni qallat wala qalata min shahbana min sanna thaniya min al hijra tas ni yaay lisim la wa kanat faridatuhu yawmul isnayni laylatayni qalata min shahbana min sanna thaniya min al hijra wala ma wax saaniya boog balaa njuufeen bi di ma dégg ne dafa yàq baat bi te loolu prononcé rek la kon yàlla farataal na koor bésu altina gannaaw boo xamee ne shahbaan am na ñaari fan ci gàddaayu ci yaa ngi dégg de atum ñaareel ca gàddaay ga bi yonent bi gàddaayee Makka dem Madinatul Munawwara ba am ñaari at tombeek shahbaan ca ñaari fan ya ci la yàlla wàccee farataay koor Jibril ñëw wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yàlla farataal na ci yow koor ak sa xeetu yépp mu nekk jaamu yàlla gu rëy mu tombeek liñ amoon ci waxtu jeex incha allahu rabbi ñu ngi lay tàggu foofu tàggoo bu doowut tàggoo di ñaan yàlla may ñu fekkee ko suba ak jàmm incha allahu rabbi ànd ak tal ak man-man ñu dellu siwaat fii ñu daan àndee ak yéen ñu àndaat ak yéen continuer ak yéen incha allahu rabbi lépp lu ci rafet yàlla la lu ci nekk njum te ngeen jéggal ñu ko léeg-léeg mu nekk sabku lisaan léeg-léeg nga bëgg a wax li sa làmmiñ jum wax leneen yooyu yëpp borom xam-xam yi ñuy déglu ñu ngi leen koy jéggalu ak doomi soxna yeeg doomu daara yi ak jàngkat yi ngeen xam ne lu baax rek lañ ci jublu
ñi ñu koy def loo itam lu baax rek lañ ci jublu lépp lu ci baax ñu sant yàlla lu ci manqué ngeen jéggal ñu ko xam ne suñu matadi la ñu ngi leen di tàggu ba suba ci waxtu wi insha allahu rabbi in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa akhiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf